me call. Fani nek boy lañu téré carte xaliss ke bobu légui lonage ngi linga suñu bay né nga yalla nga gëm loy doy giri giri né nga mbéd ngay téwal loy dox di saw ci miri li ngay dégg ñu lay wax bokku tak luñ lay wan wax li ngay def ak gëna yomb ngay def li ngay wax gor yombul ndax am nga gor ci gëni jongal ma nek na gor yalla bala ma jongu I'm a real nigga, te duma soppaleku damay xar sama tanku tubey ba mer bi noppaleku ku bañu wax lu deful du wan lu numu nekul lool yaangi fuma yegul dum na jodam nek ci teggu ya ci kaw maangi ci souf lolo tax may ci souf ñam bi suma ci lekul fama kepp ci souf sen flow disul ken ci en tanul youtube rap rek la fi gisul fop ñi nan damay ci souf time is money wopo borom mentori chéri Manga fatali ko dilori kep ci jeli soxor ba buñ defé lu bwa dafa fekk ñu jum xalé bu jaawale dalam yeen say mu sol ko mu jup salat dafa yombon rewut la ku jeng aduna rawante la rek te legi mu jeng koy jappé sen bop sar sari japp sen bop Ousmane jekante te jemu ma raw sen pol bokku ma ni di wax le sele la limite Asamani bari nañ kon biru sama limit xeb toku deret binul xonkal kan lu mew est ce taxul ñuy miss tik ba du sul li neew ku xam ni tay la ay bakkan ci ay mbiri neew journal bi li ñepp xam rek lay souligné tel ngay tok ci setan ku amul lu mot setan ci film bo xam ko amul 16 ans du ko setan jamono ngi dox yepp ngi top setan do dama lak sa xel xol fi ngay tek setan accident yi bari nañ ci ñu ñu ko gisé te muso deg carapit firna police Xaalisu rew mi ku nekk mës na si cotisé Gour gi lekko di ñu lëre ak ay audité Obama lu ko indi lewal gor jigéen Ne leen ñu wax ci chômage bi ñun dañ ñoo ngi dee Agression day fay ndax daf leen ko liggé Wañee ku wul ndax ñu kay def yëm nam lay ñu jël Mel bu tax nga tuux pon bul mësa doon sula Ragal du jéggi raay bandi du dox si fii lu courant Léegi ñëpp am fit xale sax dawa tul kan courant Kéce te amoo pil julit bu dul xool alxuraan Leneen Saddam Hussein ak Ousama Tene nañ dugg nañ ak Cruzaman Picc bu lakkee si tat day bëgg am morom Seytaane dafa tàq bëgg ñoo def morom Fa tribunal weesuwul ragal nit ñeme yàlla Monsieur le juge doo yàlla kon bul toppandoo yàlla Yelwaan def nañ ko job ndax kenn bañul joxe ngir yàlla Waaye booy mee ay milliards faaw ñu caméra la Président day jiite sax ñi ko voté lul Dit jotewul ak yow mee li ngay rabo ko duggul Texte bu tilim la bindé dëgg ci ngeen dégg di ngeen pe Bu dépp ngeen dégg dëgg dëgg Yeah, legi, magi, ci sama gandi topu level reptile music, lay sopu gandi topu level tent, defi, ci ci rap lay jar ba teki MP, demi, dundu gis ci tebu mary is still, technique, ni may rap bu tek sa gaming esprit, te kif, paranet pour yak game bi ni jezi ak KD, aw ma natango MC du legi la jeki jeki seki, yeah, every time bu ma la fek, bishin all the time, Ready fake to see your boy nigga some again. Make you much next level, but not burn a rat. Nationality tell a bunch of line up to some of mine. For my pin the text tonight, yo young it takes a chain. For my title, some alive, yo young say jag and I. Gangsta, gangsta, no may die, yeah, my lara say I need. If you took to now, fuck the book, I ask the wine. 3 year game, be up, the man, the cat. President, Boumak, Jacques Chirac.
guerre pour y'a que date Irak, Irak, mais quoi tu manges, mon track, tu le vas, tu rap Oh, t'as pas go eat, t'as go go shit, pour nous go neck, tu chef J'aime le pit, recent team, when I go ticket Coute le dit, dit ce pit, puis dans le jet, nous def, pour le dit, dit ce pit, puis de job Deux ans, deux ans, je le sens maintenant, le peu mental, comme ça on me sent, c'est ça on me sent, comme pour ma glace, le fuck mental Hey, they're going in, they're going in, they're going in. Yeah, you know what time we're about that way. Power to pull my arm, axe down the travail. Yeah, we'll make it down, yeah, nigga. Connect with my dear, pour my neck, yeah, bro. Ma da gra si mon de pia qual lai Hai pa ke put ku dere wa ne ga jai Ka pa am si nyumai set mi go Ku ne ku londo nyumai gana reu nyepu Ya gina degu ho Ya gina degu Ti pusul ne sir senan mangi jegelu Ya mum sobi yo mi mei jegelu di pek ni Agi yo mi nga kham ya man rega gana jepi Foto lang si so fotograf Kul me sa solo plan Kom me da gina fi moron rap Kolam jodon la You want to tease, good to kiss, guy number one Wallahi, you want to tease, but Robo Medi Why we beat them still up? I throw me mashallah, I rap a bit To the max, it's good, Dory, see, as a man, see That's a man, money, then you're yagi, jab, you don't buy You don't want to know, buy it now, we yagi, then I'm dying From Grand Yop, out of fuck, Sarko 95 Some of y'all attack, y'all attack Sufu Taki, Karya, Karu, Mazik, and the Adu, now we here, we're live Gun men, we want to die, some of them Yep, cause I'm profit Yeah, the profit. Yep, got the profit. Eh, what is the profit? Like the Kuwaiti. Yep, got the profit. The profit. Yep, got the profit. What is the profit? Like the Kuwaiti. My yaga no man file for wekal. Ba bugul marap nembu mo kay tangal. Eju masakli may Jeff nigo. Kondra bu mo purfo pur mi ler. Mai ya rapping any dab inshallah la ta al fondo no ti se budai war double ni bus ki chai nigo la mer to my man and and boy what tell it right don't ever send it yellow bus ok ki se do bus ki su ka gana siu no am rap ki se telephone bi te te bun kenar ku chi na ya fi da ra Foto la, si sa fotograf, kul mese sa lo plat Konga kam ni lendo mal fokul sa mo fotograf Rap na besonu gara temul kan Alam ka bai nu al kuli yek Ligo ma, mom sa malamin du man neak lai wa Naka nani sekirite aze na rek la am Sa diri plan, kodu ma giri ta diri fai Gake ine di ngar po ne ne yadi Du man ne te likon dengi tita de sebo ekip Kenya ka bani lima isek ya to wesu meji Kortone tip, da wara terbi u CFC Sebel ni gana yala wara jamu yere di Def ka sa profit Eh, sa profit Yep, got the profit. Eh, what is the profit like the Kuwaiti? Yep, got the profit. Eh, the profit. Yep, got the profit. What is the profit like the Kuwaiti? Yeah. Undo kids, my love. Let's see the music. What's up? Alien Z, what's up? And then you bring a real hip hop. And then you take a look at Sneaky Day. And then you take a look at Sneaky Day. Respect for everybody. Respect for Alien Z. Respect for hip hop content, man. That's what it is. What's up? Be recalled.